ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu di leen présenté médicament bu bees bi ñu préparé contre Omicron muy antivirus wax nañ ko renforcé ndax gis nañ ni Omicron bi dafa am neneen nu mu ñëwee ni mu ñëwee mooy ni muy attaqué poumon yi dafay gaaw moom bu ñëwee presque boo xoolee li si ëpp symptômes yu bëri sax dootul apparaître daanaka bakkan yi kuulee di toq ndox bi yëpp presque feeñatul am na sax duñ am yenn fièvre yi wala yenn mën a tête mais daal mettitu yaram bi moom ak crampe yeeg nagamu yaram bi ak sëqat si ak xëtër yi muy attaqué moom dafay gaaw bu yéeme ba tax na daal médicament bu bees bi ñu defal tudde ko antivirus bi dañu ko renforcer surtout si garab yi nga xam ne ñooy protéger sa xëtër muy sa dënn muy poumon yi koy aar moom yi gën a renforcer yokk ko yu mel ni ay ñoom ngañakaat yooyu dañu ko si def ñu renforcer ko ba nga xam ni c'est sûr que ni bu la dalee boo ko day jël sax mën na la dimbali ba du la dal bu la doon dalit du laal mukk sa poumon wala su mën a bàyyi benn gaañu ndax li ñuy dal toujours si poumon rek mooy un lien mën na ko bàyyi ay lésions yoo xamante boo teelul a jóg mën na indi yenn feebar yu day waar yi mooy am na mel seen kër mooy dafay bënn kon dañu renforcer garab bi pour dimbali nit ñi pour yàlla dimbali leen ñu aaru vraiment si tawat bi nga xam ne mooy Omicron nga xam ni gaaw na contact ni muy wàlle dafa gaaw moom ni ko wutale ak yeneen forme virus bi mooy ni muy wàlle c'est tellement contagieux que bu lay dal boo xefee mu dal sa entourage yëpp dans ce top que nous avons amené ce médicament pour aider les gens à se prémunir contre cette forme grave qu'est l'Omicron. Donc c'est une forme vraiment sévère qui attaque directement les poumons et qui est très contagieuse. C'est comme nous avons fait ce médicament pour permettre aux gens, s'ils ont le virus, de guérir vite, s'ils n'ont pas aussi, de s'en échapper. Voilà, donc ce que nous sommes venus présenter aujourd'hui, le nouveau médicament appelé Omicron plus, appelé Antivirus plus, pour contrer cette quatrième vague qui est le coronavirus. kon mbokk yi ñu ngi leen di wax ne daal ko soxla mën nga woote si 77 318 17 50 di nga jot secrétaire bu ko defee incha allah rabbi si kàttanu yàlla soo ko woowee rek moom jarul sax jël rajo bi na wax fi ñu nekk li nga mën a si kàttanu yàlla jërëjëf.